moo gën, moo dàq, è meglio. moo gën wala moo dàq, è meglio. bii moo gën, bii moo dàq, questo è meglio. bii moo gën, bii moo dàq, questo è meglio. fii moo gën, fii moo dàq, qui è meglio. fii moo gën, fii moo dàq, qui è meglio. bii moo ma gënal, bii moo ma dàqal, preferisco questo. bii moo ma gënal, bii moo ma dàqal, preferisco questo. fii moo ma gënal, fii moo ma dàqal, preferisco qui. mën nañ gis ne gënal wala dàqal mooy preferisco. boo waxee lu la gënal wala lu la dàqal da ngay wax preferisco. mooy comme préféré ci français. waaw benn la. fii moo ma gënal, fii moo ma dàqal, preferisco qui. ban moo la gënal, ban moo la dàqal, quale preferisci. ban moo la gënal, ban moo la dàqal, quale preferisci. bii moo ma gën a neex, questo mi piace di più. maanaam boo waxee lu la neex da ngay wax mi piace. mi piace mooy daf ma neex. bii moo ma gën a neex mooy questo mi piace di più. di più mooy gën a. waaw lu la gën a neex. waaw bii moo ma gën a neex, questo mi piace di più. ban moo la gën a neex, quale ti piace di più. boo ko laajee da ngay laaj quale ti piace di più, maanaam da ngay laaj ban moo la gën a neex. ban lekk moo la dàqal, quale cibo preferisci. ban lekk moo la dàqal, maanaam ban lekk moo la gën a neex, quale cibo preferisci. mënoon naa wax tamit quale cibo ti piace di più, benn la. yàpp moo ma dàqal jën, preferisco la carne al pesce. yàpp moo ma dàqal jën, preferisco la carne al pesce. su ma bëggee wax jën moo ma dàqal yàpp mooy preferisco il pesce alla carne. jën moo ma dàqal yàpp, preferisco il pesce alla carne. ban liggéey moo la dàqal wala ban liggéey moo la gën a neex, che lavoro preferisci. wala tamit che lavoro ti piace di più, che lavoro preferisci, che lavoro ti piace di più. fan moo la dàqal, dove preferisci. fan moo la dàqal, dove preferisci. fan mooy dove, kon su ma bëggee wax fan moo la dàqal dinaa wax dove preferisci. bii moo ma dàqal bale, preferisco questo a quello. bii moo ma dàqal bale, preferisco questo a quello. fii moo ma dàqal fale, preferisco qui a lì.
fii moom a dàqal fale. Preferisco qui a lì.